nañu ko ziyaara waaw taalibe leen ay ndaw leen waaw bëgg nañu yokk ci yàlla waaye bëgg nañu nit yi waaw ci xëy làmmeñ ndax jamono boo xam ne jublu nga ci faydu waaw loo xaritoo sa baay bu dul taalibe comme yow keroog noonu dox seen biir te yaakaar naa képp ku naan ci faydu bi jamono bi may wax dama wax te nga ci bët waaw ndaw ñi nag yàlla xaltal leen ñoom xeebuñ njaayam waaye bu fekkee ne li nga bëgg neexul sa papa te yow lii rek mooy sa bëgg-bëgg ñoom ñi xam ak xaltal yenn dam de commande soo ko jëfoo ñoom ñii ñëpp ay aarif leen alhamdulillah ñi ñëw nag danaa leen li ma boole ak yéen man képp koo xam ne naan nga ci faydu Cheikh Ibrahima waaw te sa awraat yi nga xam ne danga koo warlu woon ñi teg la ci nga ba ci benn sikk benn bunt ci jëf jooju waaw man di yaa ma xarit waaye man xaritoo ma waaw waaw ñi nag li ma takkale ak ñoom mooy dañoo bokk bëgg-bëgg waaw bëgg nañ liggéey baay waaw di ko xidma nag waaw ci ay toppam yi nga xam ne comme ñu mel ni yow sa Mamadou Lamine lii moo ma takkale ak ñoom damay wax ne ñoom lu tax jamono bi may wax yow nii waaw ñoo ma gënal doon ñu ma bokkal ween waaw leen bokk nañ ween nàmp su nekkul ci faydu Cheikh Ibrahima bi man daf ma la mbokk man mbokk ci yàlla moom gënal bokk dere waaw waaw mbokk ci yàlla moo ëpp solo alhamdulilah léegi nag bu ñu yeggee siyaare sëriñ bi waaw ne leen ñu leen jaar fi nuyu sëriñ bi siyaare ko rek yàlla tax waaw ndax siyaare moom loolu rek lay la si taal bi di jiwe waaw te lu baax boobu ñu am ci mbégte bu rëy waaw gën ma ko bëgg lii rek moo sabab si ñëw fii tey alhamdulillah alhamdulilah loolu daal moo def si tànk alhamdulillah seen tànk yi rafet na lool te itam sëriñ noonu la te yàlla dafa naa ki leen yàlla boole muy Seydi Mouhamadou Lamine matee na ko ci xam-xamam matee na ko ci laabiiram matee na ko ci tabeem tabe ci xam-xam waaye matee na ko it tabe ci daraja ku ko xam nga ci moom xam-xam waaye xam nga ci moom xoyof xam nga ci moom laabiir bu baax xam nga ci moom itam bëgg nit jamono boo dëkkoo mun a moom ba xam lu la naqadi ba nga bëgg koo defante boo ci waxtaanee ak moom rek danga ci génn ndax lam lay wax ay loolu de mëtu ko jëru ko nangam su ko defee nag bu boobaa loolu dafa am solo dikki ngeen tey di ko siyaare si siyaare nag dañuy wax ne baatu arab la li muy tekk dëgg-dëgg mooy ak sang wala ñu ne ak dolleeku te loolu yëpp benn la ndax boo nekkoon ku tuuti ci maanaa ba yàlla def la ngay ab sang su boobaa nekk nga kuréel te itam bu séeréer yi dafa wax ne ñaar yi bu ci mën a xam rek baax na su fekkee ne tey ay nit dañoo bëgg yàlla tàggatal leen ku mag mu dem ci ñoom ña nga xam ne ku màgg kooku mi ngi jëm ci ñoom ñooña texe nañ ñoom maanaam moom mu jugoon ñëw ci yéen waaye mu ne it bu fekkee ku màgg kooku ñañ tuddee ñu ndaw parce que kañ tuddee ko ndaw sax yàlla ko xam mën naa xam ku ndaw ci saahir te fekk na ku màgg la ci baatin waaye bu boobaa bu ngeen dikkee siyaare ko it tamit koo xam ne kii ku texe la bu boobaa seen siyaare boobu dafay daldi indi texe dafay daldi tegtale na yéen ñu tedd ngeen te itam siyaare boroom xam-xam
surtout na siyaare sa sëriñ koo xam ne kii ci moom nga jokk te fi ne nii ne ku xamul fulla doo am sëriñ ndax xam nañu jàng ba am bañ ne xam nañ xam-xam te dara defut seen mbir dara defut lu may seen mbir dara duwul seen yitte lu may xeex sëriñ xeex tarixa dëgg la nag tarixa yi xëy na xam na yu ci xaa ko xam ne caaxaanañ ca waaye ñun suñ tarixa bii ak faydu bii képp koo xam ne kii yaa ngi ciy def lu wuute sariya rek jëlee ko ko ci bàyyi sa mbiram bopp la siyaare nag yonente yàlla Muhammad dafa wax ne boo demee ca xaras dana ca xam ay sees yoo xam ne dañ ko def wërale ko xaras mu ne ay nit a fa toog yoo xam ne seeni xar-xaram leer la seeni colaay leer la nga xam ne yonent yi sax dañ leen ñee ñi ne ko ñan ñooy ñan mu ne ko ñooy ñi bëggante ngir yàlla di siyaare xeerte ngir yàlla di toogaale xante ngir yàlla kon nag suñ jotaay bi lu mu ñàkk-ñàkk solo ci ñun nga xam ne ñun ñi ngeen dikk ci ñun ñun xamuñ solo waaye alhamdulilah bi nga xamee ne jógee ngeen fu xam solo foo xam ne jàpp naa ne jëlee ngeen fa loo xam ne ñun ngëneel la dañ ci xam su ko defee itam siyaare ba tey ñi ngi nettali ne maanaam taalibe boo xam ne dafa mat sëriñ boo xam ne dafa mat sëriñ te ñun jàpp na ne suñ sëriñ mat na sëriñ jëblu mu ci Cheikh Ibrahima rek Mouhamadou Lamine nii sax laay Cheikh Ibrahima moom jël nañ ko moom ay noonam sax seedeel nañ ko boobu wala ñi àndut ak moom sax seedeel nañ ko mbaax waaye xam na waa ji ñuy wax Abou Yazid al-Bastami dafa romb be ci benn barab am waajoo xam ne wax dëgg taxut ko lislaame ko kàccoor la daal maanaam karawaasam gim yar bi mu xamee di ko dàqee façon yi mu rob kooko yëkkati yar ba jox ko bés pénc ci gis nañ ko su ko defee ñu nar koo mbugal mu ne man de bépp Abou Yazid la ñu ne ko koo de kenn du ko mbugal taalibeem waaye nañ dem laaj ko nit ku ko ci parce que àllaaxira mi ngi nëbbu waaye am nañu ko ci yàlla di ñu koy yàlla di won bu ko defee ba nga xamee ne nanañ ko kii de dafa wax ne sa taalibe la mu ne ko yow xaw ma la de fan nga nekkee sama taalibe mu ne ko bés sàngam ci waxtu sàngam ab rombo xoon ci barab sàngam sa yar bi rot yar bi ngay dàqee sa fasi ma yëkk xam ku ko yëkkati jox la mu ne ko ankay mu ne ko kooka mooy man ñi ne kon na fab leen ko dugal aljana kii ab taalibeem du taxaare te duutoon taalibeem sax waaye ne yëkkate na ab yar rek jox loolu nag bu boobaa ñun bu ñu yàlla joxee ku mel ni Cheikh Ibrahima loolu nga wax daf may neex ci mbir mi dangaa wax ne képp koo xam ne kii yaa ngi jël wérdo wi li tariqa bi laaj defoo ko kooku yow waxoo ak moom ci dara te loolu mooy dëgg seen nga fi nii bari na ñuy xoote taalibe baay te duguñ taalibe baay borom waykat ba dafa wax ne yaa ngi mooy yàlla tey xoote sa bëgg ak yàlla mu ne bu fekkoon ne mu ne loolu de lu xiim la bu fekkoon ne daal li ngay wax dëgg la ci yow nit ki bu bëggee fay topp ki mu bëgg loolu nag moo tax li ngeen def nii dafa am solo loolu takk ngir yàlla rekk la parce que sëñ bi nga doon siyaare xamul xalal jum leen di jox moom xamut maanaam di yàlla rekk ngeen ko toppee
waaye xam te itam xamul doole wala jukko joo xam ne ngeen ko ragal ba tax ngeen di ko topp yàlla rek moo leen boole moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da waxuma la sëriñ sax waaye jóg rek siyaare gi sa mbokk te yàlla tax loolu rek lu am solo la gannaaw ngeen jógee ci sëriñ bi ne wuru mu lay noonu wax dara sax parce que ñun amuñ xam-xam waaye yonent mu ne dafa xam waajoo xam ne dafa jóg di siyaare ji mbokkam yàlla xebal am malaaka mu di ko gàttandu ci yoon bi mu demee ba xam ne mi ngi ci yoon yi malaaka mi daldi buur ci melow nit ne ko yow foo jëm mu ne ko dëkk sàng mu ne ko looy lu foo jëm mu ne ko suma mbokk laay seeti mu ne ko ndax dafa xam benn soxla boo fay xam mu ne ko dee suma mbokk ci yàlla rek laay seeti mu ne ko bon ñu ngi lay seedaloo ne yàlla mi ngi lay seedaloo ne yàlla moom gërëm na la jégal na la danga dugg aljana su ko defee loolu noonu ngeen góorgóorlu ci bu baax te bi ngeen di ñëw yéen a ngi tudd yàlla yéen a ngi tudd Baay yëf yi nag dafa doy waar baatu laa ilaaha illallah boobu ngeen di tudd dafa nekk comme ni ko yonent waxee li gën ci loo xam ne mais man naa ko wax man ak yonent yi ma jëkk yëpp mooy baatu laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah comme ni nga waxee ni ñun ñëpp ay xaarif la képp koo xam ne kii yaa ngi koy wax te xam baatab laa ilaaha illallah lan la su boobaa mbir mu rëy rëy am nga ko parce que yaa ngi tudd yàlla ci làmmañi ñi nga xam ne ñuy nekk ci ay pays yu bari parce que boo ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi loolu boo ko seetee dafay nekk ñaar fukki xaraf ak ñeent ñaar fukki xaraf yooyu ak ñeent mooy ñaar fukki waxtu yeeg ñeent yi dajee ci guddeeg bëccëg jamono boo ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi fekk yow nga xam lan mooy laa ilaha illallah waxuma nag ñi mel ni gumbo yi de waaye fekk nga xam baatab laa ilaha illallah mbooleem luy nokk ci ñaar fukki waxtu yeeg ñeent yooyu yëpp yaa ngi tudd yàlla ci seen làmmañ te tuyaabu yooyu yëpp fa lay ñeexal laa ilaha illallah ci boppam baat bi li muy tekk mooy allahu rek dëgg baat bi mooy allahu rek mu nekk nag ñeenti baat parce que xam na laa baat la ci naxu illaahi gi baat la ci naxu illaa laahu gi illaa gi baat la ci naxu allahu gi baat la ci naxu mooy ñeenti baat ñeenti yooyu boo ko darboo ci ñeenti dafay nekk fukk ak juróom benn fukk ak juróom benn mooy xasamaane juróom-ñaar suufi juróom-ñaar ak xaras ak kursi li yàlla bind yëpp génn loolu jamono booy tudd laa ilaha illallah te fekk xam nga lan mooy laa ilaha illallah tey dund laa ilaha illallah bu boobaa xasamaane juróom-ñaar suufi juróom-ñaar xaras ak kursi yi lépp lu ciy dund yaa ngi tudd yàlla ci seen làmmiñ te loolu yëpp yow lay ñeexal moo tax yonent yàlla Muusa mos naa wax yàlla ne ko damaa bëgg nga may ma baat boo xam ne bii ma la koy tuddee boo xam ne man nga koy jagleel mu ne ko demal nga wax laa ilaha illallah mu ne ko laa ilaha illallah ñëpp a koy wax damaa bëgg loo ma jox ma jago bu ko defee bi mu waxee la yàlla ne ko laa ilaha illallah ci boppam suñ ko jëloon moom kenn jël balance teg ko ci benn bor ba leneen li yàlla bind la mu teg ko ci benn bor ba laa ilaha illallah lëngale parce que loolu ñi ngi koy waxee ci ñooñ saahir pour ñu mën koo xam waaye baatab laa ilaha illallah buñ ko jëlee leneen lu mooy moom fa xamut bañ di ko peesaanteeg moom xamut su ko defee nag ñi fas yéene jeex ci yàlla takk ci suñuy xol te suñuy cër moom sax ci raddu sariya lislaam dafa xam saahir dafa xam baatin saahir bi
mooy sharia baatin bi mooy xaqiqa sa xol bi dafa war a dund ci xaqiqa ci pays yàlla bi bum ci mos a jóg waaye sa cër yi nag li sharia rëdd moom buñ ko mos a wàcc benn yoon kooku mooy xaarifu billaahi waaye xam naa yàlla dootuma julli dootuma xoor dootuma di déedéet loolu doxul loolu bu boobaa fasiq lay doon dañuy wax ne man def naa ko ci benn xasida benn woy olofal sax naan yàlla ci boppam fàtte nuñ ko waxoon seen bi maanaam képp koo xam ne kii dangaa xam sariha te xamoo xaqiqa kooku yow fokk nga jaamu xërëm waaye ku xam xaqiqa te xamoo sariha jëfandikoo sariha kooku faasiq la ku mat dafay xam saahir dafay xam baatin moo tax nag ñun yàlla bu ñu mayee nag Baay Ñas radiyallahu anhu ñépp mu raw leen ci saahir gën leen a dégg alquran maarifa na moom moo ko moom mooy bunt bi xoote yi bari nañ nag xattaa fi ne ci pays Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu xam na ci ñoo xam ne ñi ngi yàq bu rëy rëy waaye ci seen bopp rek lay teg xam mbooloo mu bari taxut a jóg am mbooloo mu bari yëngatu yi taxut a jóg waaye damay wax ne ñun suñ dëkk yii luñ xamut ci faydu rek bokk ci faydu bi loolu nag ngeen sàmmanteeg moom bu baax su ngeen sàmmanteeg moom rek bàyyi moom buy wax ne waman yuhibbuni waman yaraani fi jannatil xuldi bila buhtaani képp ku ma bëgg mbaa nga gis ma danga dugg aljana te loolu xamul benn werante lu tax mu wax loolu moom wax na loolu su ko defee nag bu boobaa du doon Ibrahima doomi Alaaji Abdullahi ak Astu Janfa du doon ne kooku ngay gis de waaye ngay gis Baay Ñas ma nga xam ne bi mooy kuutaayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne tey bu sëree ak xaqiqa lépp baaxoon benn téere xamatut ci àddina bàyyi jamono mën na koo génn xam naa ne maa ngi leen yàggal sax wax ji dafa yàgg waaye daal ñi ngi kontaan ci li ngeen di def ci ñi leen di gërëm te ñu ngi leen ciy xiir te bu fekkoon ne bëccëg la moom danañ gën a guddal waxtaani tuuti dale xamuñ xam-xam sax danañ ko gën a guddal su ko defee nag ñi nga xam ne ñii tarbiya boobu ne ñoom ay gumbo lañ alquran nag nee na man kaana fi haadihi a'maa huwa fil aaxirati a'maa ku nekk gumba fii boo demee àllaaxira gumba ngay def wax na loolu kon nag ku ne na seetaat sa bopp bu ko defee alquran dafa wax ne laa tahmal absar walakin tahmal qulub allati fi sudur mu ne bu ñuy wax gumbukat duwul ne bët yi ñooy gumba waaye xol yi ñooy gumba xol bu xamul yàlla boroom gumba la fay làmbatu rek parce que gars yi wéeru di naan xam yàlla amul xam yàlla xamul yàlla ki bind ñépp ñu war koo jaamu buñ ko xamul te boo demee sax wax kay de dañ koy wax ne yàlla ne ne xam leen ma bala ngeen maa jaamu bu ngeen ma xamul na ngeen may jaamu parce que soo xamee yàlla foo toll rek yaa ngi jaamu yàlla foo toll rek yaa ngi jaamu yàlla parce que def lu mooy jaamu yàlla fu munta xam parce que yow mënoo def sax yàllaay def parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
maanaam taalibe bi nit ki doomu aadama ji dafa war a jeex ci jëf dafa war a jeex it ci melo dafa war a jeex ci jëmm sa jëmm dafa war a jeex ci yàlla sa melo jeex ci yàlla say jëf jeex ci yàlla booba mooy na kooku nag mooy xaarif nga xam ne fi ni nii yow amatoo benn jëf boo jëfatoo dara bu melee ne yaa ngi jëfit xamal ne jëfoo ndax bala ngaa jëf nga fii ne ku fi neexut nu muy jëfee loolu nag mbir la moo xam ne tey ci taalibe Baay ñu bari ñu xamul li ñuy kontoor boo ne maa yàlla dañ lay kontoor ne nit ku naan maa yàlla waaye ñun ñii kenn ku ci nekk man bu ma ne Babacar laa tudd ana Babacar boo xoolee lii du lan la dënn la lii loxo la lii baaraam la lii na boo ko seetee ba mu jeex doo gis Babacar moo tax yàlla duñ wax anam waaye yàlla dañ koy xam dañ koy yëg dañ koy xam te dañ koy yëg xam na benn waay boo xam ne xam na waarit bu mu xam dafa gën a gën rek ñëwal ko ma ngay wax naan xam yàlla ci xam nga gars yi dañoo wax ne xam yàlla maanaam gis yàlla ci bët munta am mu ne gis yàlla ci bët mën naa xam waaye kañ lay xam mooy jamono boo xam ne bët jeex na ba bët néewatu fa bu boobaa yaa ngi gis yàlla parce que mooy gis lu mooy yàlla bu boobaa loolu mooy kiimtaan boo demee nag ba bët néewatu fa booba la bët di moo door a gis yàlla ñu ne adawu yàlla duñ ko gis ci bët waaye dañ koy xam ci xol waaye kooku di waarit bi ne ko yàlla duñ ko xam ci xol lu may gannaaw bu xol jeexee moo tax bëgg a xàgg ci yàlla sax mooy xam waaye boo ko xoolee ca dëgg-dëgg xàgg ci yàlla sax dafa mel ni amul lu tax boo jógee jëm ci yàlla boo bëggee xàgg ci yàlla xam nga sa jëmm mooy xàgg ci yàlla boo demee ba bëgg a xàgg ci yàlla yàlla boo ko jegee boo ko bëgg a xàgg ci yàlla ngay jeex far doodoo fa ne koo xam ne kii néewu fi fu muy xàgg bon boo jëm ci yàlla di dox ba ne fi ne maa ngi xàgg ci yàlla lu ko jege de mu labal la dootoo fa xamam gi labal sa xam gi melo mi labal sa melo jëfam ji labal sa jëf yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem na ci xare sànni ay xeer mu lu mat junne nit mu dugg ci kenn ku ci nekk mu dugg ci sa bët dugg ci sa bakkan ci yéefar yi ba mu paree lu ko yàlla wax wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa bi nga sànne benn yàlla sànni yow Muhammad sànni loolu ndax Muhammad fa nekk yàlla dafa ne ko Muhammad yow bi nga sànnee sànni gu la ñu ne ku sànni ban mu ne yàllaa sànni xam nga bon bu boobaa Muhammad ci boppam ba mu xàggee foofu Muhammad dafa jeex néewatu fa moo tax fi ne bëgg a xàgg ci yàlla mooy xam waaye xàgg ci yàlla sax du mën a am ndax boo bëggee xàgg rek far jeex waaw yàlla bu fekkee ndox la ndox moo bëgg a naan mun du ndox nga di ko naan du lekk nga di ko lekk te boo bëggee jëm ci moom ne mën a dem xàgg ci yàlla nga far seey kooku ñu ngi koy misaalee suukar suñ sotti ci ndox bam seey ca ba xam ne suukar si néewatu fa suukar si bu sottee ko sottee ci ndox bi tey boo jëloon tey paanam ndox fii jël kaasam suukar sotte ko ci demal ba ca kanam nga génnee suukar est-ce que mën naa nekk waaye est-ce que ndox mooma mën ngaa wax ne du suukar si munoo wax ne ndox mi du suukar si waaye ana suukar sax bu ko defee nag jaam bi bu demee ba xàgg ci pays yàlla nag yàlla xam ak yàlla gi jeexal xamam gi melo yàlla yi jeexal jalem gi jëfam yi jeexal jëfam bu ko defee yàlla nekk fa nag di wax ci làmmiñu jaam bi naan maa yàlla ñii naan ko bu ko defee ñii naan ko dof la ñii naan xiifar la te mu ne mooy waajoo xam ne léppam yàlla la kon daal
daanaka bu ñu ebo em fii parce que ñun amuñ xam-xam te ñu ngi leen di guddeexal waaye nag ñi ngi kontaan bu baax ñi ngi leen di gërëm ñi ngi leen di sant ñi ngi leen di encouragé ci jàpp l'islam bi bu baax jàpp seen suñ diine bu baax te buñ déglu ñi nga xam ne ñii mbiram maxrifa dañuy dem di saxante di bind ay kàddu buñ la waxee nangam waxal nangam buñ la waxee nangam waxal nangam buñ la waxee nangam waxal nangam loolu du xam-xam xam-xam bi dafay doon loo xam ne lii yàlla ci boppam moo la ko féqal ci sa xol nga di ko xam su ko defee bu boobaa comme li ñu xii mën naa ci waxee lu may yàlla mbaa de janoom moom waxee lu dul yàlla mbaa de janoom moom yow mënoo wax sax lu dul yàlla man ngaa wax foog ne yaa ngi wax lu dul yàlla waaye fekk mënoo wax lu dul yàlla mënoo gisit lu dul yàlla waaye nag yàlla nañu yàlla xamal boppam alxuraan nag kii daay nag baaxul parce que ñu ne jamono bu kii daay xamee rek xasaaba cay tegu mbugal parce que alxuraan nekk laay noonu rabbi yow ma si la max job woonu su may noonu la saalol jëgi mu ne max job yi de bu ëllëgee la saalol jëgi safara la ñuy dugg parce que ñàkk xam yàlla sax doy na dugg safara lu doy na kon nag ñi ngi leen balu xaq ci yàggal gi ñu leen yàggal parce que gannaaw bu ngeen jógee ci ustaas wuruñ mën a teg dara ci loolu lu mooy rek ñi ñaan lante ñi gërëm leen rek ngeen def loolu rek lañ ci waroon rek ñu ngi leen gërëm ñu ngi leen sant ki doon wax noonu kañ la kan la moom la bëggoon wax alaaji Kadim baax la wax dëgg yàlla waaw déet bii kay moom Kamataar la dëkk waaye kay moom wax dëgg démb pourtant ba ñuy pusoore foofu moom waroon ñuy jàppale mu ngo alaaji man de fi ne daanaka xam naa ne am na ngeen nag ku baax nag xëy na yéen a ma gën a xam ndax yéen a bokk dëkk waaye ñun bañ ko xamee yàgg na ñuy fréquenté fii ci toolu xalifa bi ak ci toolu Oustaz Mouhamadou Lamine ak ay sëñ Daara Ousmane Ndiaye yëpp keroog rek mi ngi ma leen wax boobu xaw moo ne sax yàlla dina dogal lii dama suñu dëkk daal temps yi moom ñi ngi sant yàlla bu baax parce que xale yi ñi ngi tarbiya ñi ngi yegg macha allah démb yaakaar naa démb de keroog bu may dem tool ba may dem fale ci courage bi Medina maa ngi ko jotee daaw man maa ko yóbbaale ma ne ko de foo jëm ni ma man dox rek di dem di parce que dama xëy ma ne man daal lu demee ni tante Medina Baay bi di ko courage man ma xëy fii dem tool loolu daal xalaatuma ko parce que ragal naa ne bu fekkee benn fan bii rek la moo yàq sama tool du yàqu fay yàq sax du ko am fulla la nag parce que man fu ma koy fekk ci Medina kat Fatoumata Zahra laa ko njëkk fekk ba ma gisee damaa jaaxal man waaye looy def fii mu ne ma man du nóoru fii rek laa xam di man a faa ne waaw ba ñu yegg sama taw moom laa ko tuddee waaw loolu la ma wax maa la njëkk a yow foofu benn ziyaara Medina Baye ziyaara bu mag bi keroog tamit man nag foo jëlee mais man doon dox rek di dem maa ngi ko fekk Daaru xam nga ku jógee Kër Matar di dox ba Daaru te toogoo woon nga doon continuer nga ne naa dox naa dem rek ba fu ma xamee war waay rek ba ñuy yegg tamit la na xaar ma dem futteeku kër ga dem futteeku sol yëree liggéeyam man gisaatuma ko sax man dañoo réerante ba liggéey bi pare ba tey nag loolu aussi laa ko fekk ñu ngi ciy sant yàlla ñu àndaat ba fii nii mi ne ma man a kaay bàyyil ma yóbbu la ba kamakaay mi ne maay déedéet bàyyil ma dox rek parce que man ñaari dëkk yi moom fi laay naa ne Ndiayène Kade ak Medina Baye bu ko defee xidma boobu ngeen góorgóorlu ci bu baax parce que Baye waxam moom janoo rek lay tekki parce que Baye dafa wax ne inna lasina qaddamu ne naalu muradahum sahada wa maalu man haasa sahada hiyaana wa man maata yëfal ko salika kun sama mu del na fal mawtu laa yaduru man xas sahada bal huwa rahatu liman xas mu ne ñi nga xam ne ñoo may liggéeyal nga xam ne man rek maa ne ci seen xol ñi di ma liggéeyal mu ne ñoom fokk si seen càkkutéef dañ ko mooy texe la ñuy xam ak xalal sax bu doxee seen ite mën nañ ko te bàyyi na ne képp koo xam ne kii dund na te dëggu lii ma la wax danga ko gis képp koo ci xam ne kii nekk na suma taalibe di ma liggéeyal ba dee ca mu ne bu boobaa texe na mu ngi mel ni dañ ne ki dee moom day san perte mu ne dee nag loolu ku nar a texe moom mu ne dee wàññiku ko dara mu ne kooku noflaay rek lay doon gannaaw ngaa nar a texe dee noflaay la ci yow kon nag li ngeen tudd liggéey bi moo tax mu tudd loolu xam ne daanaka boo xamee dëgg-dëgg rek lépp looy def rek mën nga koo teg ci waxe Baay xam naa daal sama papa am na lu mu fàtte daan nañu ko wax ñun donte ñun
bu waxee ba pare sax waruñ cee teg kàddu. ay engrais waxtaan la rek. daanañu wax ne fexe leen comme yéen yàlla daf leen dimbali ngeen am sëriñ bi gën ci sëriñ yi. fexe leen ba seen sëriñ tamit am taalibe bi gën ci taalibe. waaw. parce que bàyyi fi gën. ñi leen di gis si juma. te yow ngay taalibeem gënoo fi. damaa ne fexe leen ñu gis si juma te tamit daayira yi mu ne ñi daanañu wax bu yàgg boobu ñu gën a doon xale mu ne fexe leen ba bu leen yàqal liggéey. parce que nga nekk ci benn dëkk nga doon taalibe bàyyi bu ñu julli duñ la gis. ba pare tamit nga dem ci daayira ba 1h du matin 2h du matin xëy tëdd na la ba 10h te sa tool bàyyi nekk fee tamit ne subaa dañ ciy jaar di yab bàyyi te fekk bàyyi nit ñi dañoo war a jaar si yow respecté waaye waruñoo jaar si moom di ko yab kon loolu tamit ñu ngi koy fàttali. alaaji mi tamit ngeen góorgóorlu si moom bu baax parce que xam nga nit koo xam ne boo xoolee am na ñoo xam ne xam naa ne jege na leen mat bàyyi mu ànd ak yéen loolu war nañoo xam ne yàlla rek la démb rek maa ngi naan ko buñ jàppatee courage bi dinaa la ko wax. man moom su baaxee dinaa ko wax sama suñu xale yi xam naa ñoom bu ma la ko waxee yoon bi moom xam naa dañ ko yëgutoon mais yoon bi mu la ko waxee xam naa ñoom ñëpp danañ dem lu ne nag xëy na moom mën na koo dégg yéen tamit lu ne mën ngeen koo dégg waaye yow moom amul solo li ëpp solo rek daal mooy diine ji moom fexe leen moom bu si kenn jaar moom di yebbaay moom ci di ko jaaree ci yéen ak liggéey parce que sëñ daal Ousmane Ndiaye daf daan wax ne mi ne xale nag moom bu mokkal jàkka ja boobu lu ñu si jubloon rek mooy dee leen liggéey waaye jublutoon ni sax bu leen dem sa jàkka waaye daal li gën a bon moom mooy nga doon taale bàyyi moom nit ñi jaar si yow di yebbaay sama papa toujours loolu daf ñu koy wax fexe leen ba comme am ngeen ki gën ci sëriñ yi seen sëriñ am ki gën ci taalibe yi taalibe baa nag liggéey jaamu yàlla. liggéey jaamu yàlla. waaw loolu su ko defee nag ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen seedeel na nag ñun nag xamuñ xitte naan waaye kum mën a doo rek lépp lu baax rek yéene nañ ko yàlla xam na loolu tey ci tey xamul kenn koo xam ne kii yéene nañ ko safaan wala bu la safaan dalee danañ ci kontaan wala boo xamee xéwal duñ ci kontaan te incha allah buñ fabee suñ bopp jox ko yàlla ànd ak bàyyi suñ lépp dana sotti bu ko defee nag ñi góorgóorlu ci loolu dafa ñu toll rek di ñaan suñ soxla tey xam teggi di fonkante ñunu neen nañuy fonkante waaye ni ñuy def dajee si yaare xante bu wéyee kenn ku nekk mën a tibb sa tànkam moroom xamul jariñ nañ bëggante see nga mbooloo buñ xàndee nekk benn lu leen song ñi daane ko luñ song daane ko waaye bu mbooloo mi buñ matoon téeméeri nit te xanduñ luñ song mu daana leen lu leen song daana leen xandoo rek mooy doole yal nañu yàlla bokk dimbali nañ jàng faate faate na salaatu faate sëñ bi nag bëggoon nañ nga ñaanal ñu si daayira waaw ndax dañoo sos daayira boo xam ne chaque alxames dañuy def daayira loolu semaine lañuy def waaw waaye nag dañoo nekk si loo xamante ni ñi ko bëgg bëri te ñu neex suñ bëri loolu yàgg na de ba tey loolu ñu si ñaanal bu baax waaw baax nañ sax danañ ci ñaan loolu itam lu am solo la yàlla yonent dafa wax ne yàlla ci boppam xam na malaaka yoo xam ne ñi ngi wër jamono bu ñuy wëree lu ñuy wër mooy gaay wi ci kër yi la ñuy wër jamono boo xamee ne jëkk nañ ba malaaka dem ba àgg ci géew si kër fu ñuy tuddee yàlla malaaka moom boo nekkoon fii boo nekkoon ca gannaaw màkka bu la xooxee nga dégg ko bu ko de ñoomu neen dañuy xoote dikk nag ci géew bi bu ko defee buñ dikkee ci géew si kër bi nag yàlla dana leen wax ne ñi fi dajee ñëpp seede leen ne jéggal naa leen bañ ña nga xam ne dañ faa dem te tudd yàlla ga taxul sax waaye toog naa ñiy tudd yàlla rek dana leen jéggal kon nag loolu sax leen ci te bu leen ci xeex bu leen ci xuru bu leen ci ñàkk teggihin see nga teggihin mën naa maye lu ne gone danay nekk ci lu neexul kilifa sax mu xam teggihin ba kilifa gi bu ko bëgguti rus ko waaw parce que sëñ Daara Ousmane Ndiaye daana wax ne boo xàndut ak kuñ rus rek boo wutul danañ la rusloo yow danga nekk koo xam ne kii dañ laa rus wala nga xànd ak kuñ rus wala ñu rus loolu mooy lan mooy koo xam ne kii matoo sëriñ nanguwoo taalibe bi waaw taalibe nag duwul ne joxe sa bopp rek doon am mbaam moo xam ne lu ne waaye sëriñ boo xam ne bii boo demee mu xamal la yàlla ba xeela ak boppam loolu bu dëgg boobu sëriñ bi ñun suñu sëriñ si daanaka tool yi leen defal sax ñun ñoo ko sàkkal suñ bopp waaye ñoom xóotuwuñ benn liggéey siyaare même siyaare bi ngay dégg yooyu yëpp siyaare bi sëriñ bi xóotiwu ko
magi taalibe yi ñoo ko sos waaye bàyyi nis mu sos siyaare ne kaay leen siyaare ma mu saam waaw baax na nañ njàng faate faraxa naa salaat faate li ngeen wax yëpp dégg nañ ko léegi nag moom soxla yu ñu xam rek nañ koy yëg rek ñu bokk ci ñaan incha allah bismillah faate faraxa naa salaat faate alhamdulilah yal na yàlla maye fan wu gudd ak wér gu yaram ak wërsëg gu yaatu ak jàmm ju sax yal nañu yàlla may mucc ak muccile yàlla barkeel suñu yëngal suñu yal na yàlla barkeel suñuy làmmañ ba luñ ko ñaan mu nangu yàlla barkeel suñuy loxo ba luñ liggéey mu barke yàlla barkeel suñuy tànk ba suñ soxla buñ dox mu faj ci daraja yonent ñëpp yal na leen yàlla def ay mag def leen boroomi wërsëg def leen boroomi xam-xam sampal leen kër may leen njaboot yal na diine yi yal na ngeen nekk tiitaru diine ji yal na ngeen nekk njëriñu diine ji yal na ngeen nekk njëriñu bokk bi yal na ngeen nekk ci tund wi comme biddiw ci asamaan ci daraja yonent yàlla moom ngeen baal ñu xàq nag ñun xëy na wax bi yàggal nañ leen te wax ji mën naa am juum teg Cheikh Allah baay